balaa ngi tëdd defal 79 li ilaafi Quraysh. doo ñàkk loo jox sa njaboot même xataa ki nga xam ne am na jafe-jafe pour am doom am kër am fu mu dëkk jafe-jafe daal ci wàllu am-am ndax dafay dox ci wàllu am-am am na loo xam mënuñu ko leeral ci télé. tey ñu ngi dellu si waat ci saar bu ñuy wax li ilaafi Quraysh ilaafihim rixlata alchitaai walsayf falyacbudu rabba hada albayt alladi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf. muy li ilaafi Quraysh. li ilaafi Quraysh booy xool xuruuf yi ko composé 79 la 79 mooy jàpp huwa allahu ahad. waaw huwa allahu ahad huwa 11 la allahu 66 la ahad 13 la déchiffré da lay jox 79 ak yeneen nag yoo xam ni ndax du lépp la ñuy wax ci télé lu ma leen jox rek mënees na ko tasaare mais am na yoo xam ni kenn du ko tasaare donc lii laa fi Quraysh moom daanaka lépp a ngi ci lépp mi ngi ci. ma jox leen li mu 79 suñu maam Abdoulaye Sy Dabakh laa dégg fan yile ci benn audio muy wax ni ci benn waxtaanam benn vidéo sax mu ne lu ngeen mën ci li ilaaf Quraysh daa leen ko jàng. donc adat bi 79 boo demee bay tëdd génnatoo amatoo benn soxla ci mbedd mi balaa ngi tëdd defal 79 li ilaaf Quraysh. doo ñàkk loo jox sa njaboot même xataa ki nga xam ne am na jafe-jafe pour am doom am kër am fu mu dëkk jafe-jafe daal ci wàllu am-am ndax dafay dox ci wàllu am-am am na loo xam mënuñu ko leeral ci télé. donc loolu baaxee nañ leen ko saa yoo dem bay tëdd rek jàngal 79 li ilaaf Quraysh incha allahu taala jàmm ngay am salaam ak xéwal bu yaatoo def leen rek incha allahu taala yal na yàlla mottali yal na yàlla sàmm. saar yaa ngi noonu alquran moom lépp a ngi ci fa tabaarakallah. seen mbokk imam Jabel Kouyaté moo leen doon présenté émission bi Souleymane ci technique bi suñu doom Mansour ci son bi montage bi Seyda Soxna Marème.